dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi ginnaaw procès bi doxoon diggam ak Ousmane Sonko ba ñu daan njiitu Pastef nag ñaari weer yu mu tëdd amaan ko lu toll ci ñaar téeméeri million ci suñu koppar ndem bu fekkee nag wane na mbégteem bu baax a baax moom Mame Mbaye Niang fas yéene naa dugalaat appel. leneen lu ñu war a waxtaanee ci biir xibaar yi jëm ci boobu procès ba léegi ndax Juan Branco bokk ci ñu doon layal Ousmane Sonko bàyyeekoo ci réew bu France rek ginnaaw bi mu duggee réew bu Sénégal dañ ko daal di rek delloowaat ba tax jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi Antoine Félix Diome ci ab communiqué rek dañu xamal la waral boobule mbir dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. moom mi fi nekkoon njiital pencu ndaw réew mi Moustapha Niasse nag ñu ko daan sargal ca diwaan bu mu fekk baax di Kër Madiabel ñu tabb ko maire ba gën a ràññeeku ca boobule gox ki ko def di Abdoulaye Diatta. reportage bu bés bi ñu jagleel ko njaayum jàllaaba ndaxte koor gi askan wi dañuy daldi rek di sellal ba tax ñu doxantu ca marché bu Yoff daje fa ak Fallou Ndaw di yëngu ci njaayum jàllaabe mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. xibaar yi dañ koy doore ak Moustapha Niasse bi nga xamante ni dundam bi yëpp état bu Sénégal la ko jox moom nag la ñuy sargal tabb ko maire ba gën a ràññeeku ca diwaanu Kër Madiabel ba mu fekk baax boobule commune fara ca département bu Nioro di Rip maire ba fa nag jamono ji di Abdoulaye Diatta moo amal li ñu mel jaare ko ci askanu Sénégal yëpp mu génne ci école nationale d'administration et de magistrature ba muy nekk rek au fonctionnaire bu état bu Sénégal nekkoon fii directeur cabinet njiitu réew bu njëkk di Léopold Sédar Senghor nekk fii jëwriñ ju ñu dénk wàllum bitim réew ñaari yoonu premier ministre benn bi ci nguuru Abdoulaye Wade mu nekk fii it njiital pencu ndaw réew mi lu toll ci fukki at mu di jaar-jaar bu am solo tey jii mu nekk au conseil bu njiitu réew mi Macky Sall nekk tamit njiital parti bi di Alliance pour les forces du progrès bu ñu sukkandikoo suñuy naataango yi nekk ca APS dinañ amal benn cérémonie solennelle ngir dara jaale ko bile bés fan yi ñu jëm ànd ci ak askanu waa Kër Madiabel bi yëpp. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi Mame Mbaye Niang nag fas yéene naa def appel ginnaaw verdict procès bi nga xamante ni biral nañ ko niki démb dox ci digganteem ak Ousmane Sonko moom mu ngi ko xamle ci jàkkaarloo bi mu doon amal ak taskatu xibaar yi niki tey ci ngoon gi. ndem bu fekkee daan nañ Ousmane Sonko ñaari weeru kaso yum du tëdd amaan ko lu toll ci ñeenti téeméeri million ci suñu koppar moom mi leen di jëwriñ ju ñu dénk wàllum tourisme jàpp ne rek loolu dafa ndaw ba tax na dina fas yéene defal appel ngir ñu ndàmp ko lu toll ci 29 milliards yi nga xamante ne nii moom la ko njiitu Pastef daal di tuumaan rek moom mi leen di xamle ba léegi ne fas yéene naa wut ab huissier rek ngir ñu teg loxo dëkkuwaayu Ousmane Sonko te lépp la nga xamante ne nii am nañ ko ci koppar ci boobule mbir seen naka séddale daara yi nekk ci biir réew mi dinañ ci dikkaat ni mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaay xibaar. ci bile procès la ñuy desandi ba léegi ndaxte ndem daan nañ ko waaye njiital Pastef di Ousmane Sonko loolu du ko tere bokk ca jongante njiitu réew ma ñuy amal ci atum 2024 bile mbir bett ñu fare ci nguur gi waaye nag ñu mën ko jàpp ne rek dina indi dal ci biir réew mi Mamadou Sy Albert di ab analyste politique indi nañ ci ay tontu ci laaj bi doxoon diggam ak Ibrahima Mansali. ginnaaw procès bi doon dox diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang daanaka dal dellusiwaat na ci champ politique bu Sénégal ndaxte kat opposition bi ak pouvoir bi mosuñoo déggoo mu daal di jur njaxare ci citoyen yi lée naka noonu itam ci bitim réew. atmosphère bi neexul ndaxte pouvoir bi ak opposition tooguñ waxtaanuñ ku nekk day défier keneen ki. défiance moom mooy indi tension bi ñuy gis ni depuis ay weer te ñu ngi dem ci présidentielle léegi nag il faut aussi mu xaar ndaxte parquet bi def na appel ci cour d'appel nag léegi moom war a jël dossier bi su fekkente ne confirmé na luñ ko condamné mu ngi noonu su fekkente aussi dafa aggravé bon décision bi daal il faut que Ousmane Sonko xaar décision cour d'appel bi ñu xam est-ce que dina am liberté ak droit civil ou est-ce que dañ koy privé loolu aussi ñu ngi xaar. ci boobule procès Ousmane Sonko mi jiite parti bi lee di Pastef daanaka mu ne jàpp ni moo ci am ndam ndaxte mu jëwul ñàkk ci ay droit civique am waaye ba tey combat bi day wayandi ndaxte procès am digganteem ak Adji Sarr mi ngi koy xaar. ni mu xeexee ci procès Mame Mbaye dina xeex ci procès Adji Sarr pour ñu bañ ko priver ses libertés ses droits civils et politiques
bon psychologiquement moom bon mën nañu wax ne que dina mën a engager procès bi su dee procès bi am na ci fan yi wala ci weer yi di. réero bi nekk diggante parti au pouvoir ak opposition bi analyste politique bi lee di ci indi solution. situation bi dafa xaw a compliqué il faut que ñu xel yi gën a dal ñu jéem a xool naka la ñu fexe ba am dialogue politique mën a préparer présidentielle ci jàmm ak salaam. procès bi ñu doon amal ni ki démb diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang tax na capital bu Sénégal lépp lu jëm ci wàllum économie daal di taxaw muy situation bi nga xamante ne citoyen di ñaawlu rawatina ñi nekk ci secteur informel. ay leeral jëm ci dàq gi nga xam ne moom lañ dàq kii di maître Juan Paulo Lopez Branco fii ci Sénégal jëwriñ ji yor lépp lu jëm ci biir réew yi di Antoine Félix Diome ci ab communiqué muy xamle ne ab poste bi ñu amaloon ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars avocat Ousmane Sonko bile doon ci xotti war may institution yi te nga xam ne kii di Macky Sall moom moo daal di nekk ca bopp ba te mu daal di ko woon traité de tyrannie mais tamit ñu jàpp ne dafa defoon lii di appel à l'insurrection gouvernement bi jàpp ne yooyu le comportement moom duñ ko nangul kenn yoon mu koy teg ci ndoddu institution yi la wala ci démocratie bu Sénégal donte Sénégal réew mu teraanga la maître Juan Branco ñu daal di ko woon commis d'office ngir mu daal di défendre ki nga xam ne moo di njiital Pastef ci procès bi doxoon ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang mais gannaaw bi nga xamante ne ni dafa daal di wàcc fële ca aéroport international Blaise Diagne dañ ko daal di tere mu daal di dugg ci biir réew mi ci lañ ko daal di dëppale digal ko ci Maroc Airlines ngir mu daal di delluwaat fële ca France gannaaw bi mu waree amal ab escale ca Casablanca ñoom ñi la ñu daal di génn ci boobule verdict bu juge daal di condamné ñaari weeru kaso yi nga xamante ni ne du ko tëdd avocat Ousmane Sonko yi lay daal di ñaawlu li nga xamante ni ne moo di expulsion wu seen naataango bile ñu jàpp ne loolu moom ab violation la jëm ci procédure de droit maître Juan Branco daal di fas yéene wax ci mbir moomu leen ndax ab point de presse la fas yéene amal la suba samedi bu 11h jotee fële ca France. ñu dem ci bët saalum réew mi foofu nag beneen ab nit la ñu jàpp rek ci ñi nga xamante ni dañu njort na rek dañuy sulli ay néew ca sëg yu Gadapara bu ñu sukkandikoo suñu naataango yi nekk ca Dakar Actu police nag dafa daal di fekk ci moom ay karaw ak ay yaxu doomu aadama moom mi la sax di xamle ne nag benn réseau la te moom ñu ngi koy fay lu toll ci téeméeri junne ci suñuy koppar àllarba ñaar fukki fan ak ñaar bi ñu génn ca quartier bu Domasu Gadapara nag askan wi dañu yeewoo rek ci ak njàqare ndaxte ki nga xamante ni moo di Amadou ñu gën ko xam ci Serigne Diagne moom nag moo fa daal di sulli ay néew rek mu nekk ki nga xamante ni moom la ñuy njëkk a soupçonné ci boobule mbir tax comité bi nga xamante ne nag mooy saytu sëg ya nekk foofule ca boobule diwaan rek ginnaaw bi ñu ko interpellé mu jël ab ndogal rek ngir daal di aaye képp ka nga xamante ni dina fa ñëw ngir amal ay visite yooyu le sëg ci diir bu toll ci benn weer ba mu des ñi nga xamante ne nag dañ fay suul si moom mi la nag ñu jàpp ne bokk na ci ñi doon def jëf yu ñaaw jooju bi ñu demee ci këram rek ñu fekk ci salle de bain am ay xarfa xuufa yu si mel ni ay béjjën ak ay pettaaw commissariat urbain bu police bu Kolda nag ñi nga xamante ni la ñuy tuumal ca boobule mbir lim ba di gën di yokk ndaxte jamono ji lu toll ci fukki nit la ñuy tudd ci boobule mbir ginnaaw ab réquisition ci këram ca diwaanu Louga nag moom mi la ñu teg loxo tax na bañ teg yeneen ñaari nit loxo ca diwaanu Kolda li ko dalee fukki fan ak juróom benn fukki fan ak juróom ñaar ak fukki fan ak juróom ñett ci weeru mars nag toll ci ñetti bàmmeel la ñu suli rek ca sëg yu Gadapara. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi ramadan di weeru koor ba nga xamante ne nag dañ ci jaamu yàlla di si sellal ba tax askan bi changé rek ni ñu doon solo ñu si ëpp nag daw wutali jàllaabe yi ba tax ñu doxantu ca marché bu Yoff rek daje fa ak Fallou Ndaw di yëngu ci boobule mbir ñu seetaan. jàllaaba di ab yére ba nga xamante ni taamu nañ ko lool ci weeru koor gi. bu ñenn ñi sax taamu prêt-à-porter yi ñeneen ñi moom daw wutali fëgg jaay yi fii si marché bu Yoff mu ci yëngu bu baax a baax Fallou Ndaw daanaka fajar bu nekk ci mbir moomu lay nekk. client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek waaw temps moom mooy loolu dëkk bi dafa xaw a dëgër quoi. yile yére yu si ëpp ñu koy jëli ci bitim réew waaye nag njëg gi jàppandi loolu ci askan wi. instant yi moom jigéen ñi ñooy gën a ñëw quoi waaw. góor ñi moom benn rek. waaw benn 3000 2000 2500. ni ñu koy faral di gisee jamono weeru koor bu nekk ñu ëpp ci sénégalais yi daal di rek coppi seen solin loolu nag méngoog li nga xamante ni moom la diine bu lislaam daal di tërale.
tàggat yaram confédération africaine bu football nag daal dina xam ne nag jamono ji ñu war a amal coupe d'Afrique des nations atum 2023 ñu ngi ko jàpp fukki fan ak ñett ci weeru janvier jàpp fukki fan ak benn ci weeru février atum 2024 réewum Côte d'Ivoire fas yéene dalal nag lu toll ci ñaar fukk ak ñeenti équipe ya nga xamante ni war nañ ci jongante boobule fanweer ak ñeenteelu édition lu juróom benn stade yu mën a def lu toll ci ñaar fukki junne jàpp juróom benn fukki junne ci ay place nag ñoo war a dalal bile jongante lu toll ci juróomi ville lañ ko war a amale muy Abidjan, Bouyaké, Korogo, San Pedro ak Yamoussoukro. Côte d'Ivoire bi mooy ñaareelu yoon muy organiser bile coupe d'Afrique des nations ginnaaw bi mu ko defee ci atum 1984 kim si nar a dajeel ca match d'ouverture bi nag dinañ ko xam ci tirage bi ñu war a amal ci weerum septembre. ñaari étape yu mujj yi ñeel wàllum segg gi ñuy segg ña war a dem ci bile jongante dinañ ko amal fukki fan ak ñaar jàpp ñaar fukki fan ci weerum juin ñeel juróomeelu bëccëg bi juróom-benneelu bëccëg bi nag dinañ ko amal ñeenti fan jàpp fukki fan ak ñett ci weerum septembre. juróom-benn équipe yi nga xamante ne nag qualifié jotagum nañoo qualifié ci boobule jongante ci ñeenteelu bëccëg bi moo di Algérie, Maroc, Afrique du Sud, Tunisie, réew Burkina Faso ak Sénégal bi nga xamante ni moo di champion en titre bile compétition. foofee la ñuy jaar buur xibaaru timis yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi ci yeneen i xibaar ci kàllaamay nasaraan waaye laata loolu ñu ngi leen di ñaanal ndogu jàmm.